أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزيد بلاي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yi ñuy déglu ci Lamfal télévision biir réew mi bitim réew ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir di dollee ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu dolli ñu ko ak wér waaye te dolli ko kàttanu biir ak biti ba mu yeggale mbooleem naal yi te sama borom may ko mu yeggale mbooleem yéene yi te ñu ànd ko mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim gi waaye ak nun dongo yeeg jullit yëpp noonu lañ koy ñaanalee mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi waaye bu ko ñaanal bunt bu murit mën a jokk ci yoon wi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la ngay mébét di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek yàlla na sama borom defal kàttan ak tawféex ak lu kawe njort ba nga yeggale ko ban bokk mboole seen làqandoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa mbokk yi su ngeen gisee plateau bi mu doon plateau spécial nag jëm ci waajtaayu bis bi ñu jagleel jàmbaari Sëriñ Tuubaa jàmbaari borom gaawaan kenn koo xam ni Alaaji Sëriñ Dia nga xamante ne nii àddina xam nañ ko yoonu murit xam nañ ko ñi bëgg lu baax xam nañ ko loolu yi nag tey moo sabab jataay bii ñu jëm ci bis bi nga xam ne at mu jot ñu jagleel ko ndax it xam ngeen ni inda zikri saalihiina tanzilur rahma fu ñuy fàttali ko jàmbaar yi góor yàlla yooyu sama borom day sëmbaltal yërmande ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def ak jataay bañ koy defee ngir ni lan la ñuy nàmptaloo ci ñoom ak mbaax la ñuy nàmptaloo ci ñoom ci ay jikko yu kawe la ñuy nàmptaloo ci ñoom li nga xam ne mooy pas-pas ak yitte ju kawe joo xam ni dana dimbali jàmm bi ak boromam waaye dana dimbali taalibe bi ba mu gën a mën a jëriñu ci sëriñam kon nag moo waral tey ji ñu amaat plateau spécial boo xamante ne nii daan ko seq ak ki nga xam ne mooy sëriñ Afia Dia di doom ci Alaaji Sëriñ Dia mi nga xam ne moom la ñuy jagleel jataay bi ñu koy nuyu bu baax te di ko ziar waaye nag di ko seq ak sëriñ Mame Balla sama sëriñ sama xarit sama oustaz namm ko lool waaye ak suñu baay Baye Serigne Diassène moom it mi ngi ci jotaay bi daañu ko seq ak ki nga xam ne nag moom sama gan la tey waaye sama jëwriñ sama sëriñ damay wecci sant bi rek sëriñ Ousmane Sow waaye nag dama ko jox sëriñ Ousmane Thiam ba jotaay bi jeex incha allah di ko ñaanal tawféex ak taysiir mbokk yi mu ngi noonu xam naa danañu dab ci biir jotaay bi sëriñ Khadim Mbacke ibnu sëriñ Mamour Mbacke Touba Toul nga xam ni bokk na ci ñi nga xam ne war nañoo ñëw teewee jotaay bi incha allah mu fas yéene séq ak ñun waxtaan wu am solo xam naa ci sama ndeyjoor sëriñ Mame Balla ma bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi rek xam naa namoon nañ la lool nag. wala jërëjëf sëriñ Ousmane wala sëriñ Moussa tabaraka rahman bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin sayidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ajmain rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñoo ngi sox sunu nuyoo sunu siyaare gi sëñ Moussa Thiam di siyaare Cheikh Mountakha Bachir di siyaare Cheikh Abou Mouhamad xalifa Cheikh Mouhamadou Mamoun Darou Salaam ak mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gi yëpp dañu fàttee xalifa sëñ Alaaji Ibrahima sëñ maam Omar gi ñu ngi di ko siyaare baax a baax waaye nag di siyaare sëñ Moussa sëñ maam moo sëñ Muxtaar Mbacke xalifa Cheikh Abdou Khafour mi nga xam ni moom la sëñ Ousmane ak waa kër Alaaji Njàpp Saw gi dana jaaylee bis bi si Abdou Khafour ibnu Cheikh Mouhamadou Mamoun ibnu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam gaawaan di siyaare sëñ Maam Mor mi jëwriñam ak mbooleem njabootu Cheikh Abdou Khafour góor ak jigéen waaye nag di siyaare sëñ Abo mi nga xam ne mooy caatam xam ni moo ñu jox ndigal ñu war a ñëw teew leeral tuuti ci jëmmi dundu Cheikh Abdou Khafour mi nga xam ni mooy xaritu Serigne Njàpp Saw waajur ñoom sëñ Ousmane mi nga xam ni mu nañ dara jaale bis bi ci xaare mi ngi ñëw waaye kon ci turu Serigne Souhaïbou bu suñu Abo ñoo ngi nuyu mboolem njabootu Cheikh Abdou Khafour gi ak taalibe yëpp nga xam ni jàmbaar la joo xam ne incha allahu taala bu ñëwee ci bi waxtaan ni sëñ Moussa da nga xam ne maam Cheikh Anta rafetewul ay sët yu baax pour yatam tayyibatan tujaddidu ndax jën nabi Mustafa te tahidu wallahi Sëñ Abdou Khafour waahid la minhum kenn la ci ñoom incha allahu taala jërëjëf sëñ Mame Balla mbokk mu ngi noonu muy sëriñ Mame Balla xam naa dañuy jox sëñ Afia su ko defee mu nuyoo rek mbokk yi laata ñuy sóobu ci li nga xam ne mooy waxtaan sëñ Afia asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax nuyu mbooleem ñi teew ci jataay bi di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex
di siyaare bu baax Cheikh Mahamadou Muntaxa ñaanal suñu borom yàggal ko fi defal ko wér mottali ay yéeneem yëpp dañ mën koo ànd ak moom di siyaare njabootu Daaru Salaam gépp ko jaar ci buntub Daaru Salaam muy Serigne Abo di siyaar xalifa Alaaji Ibrahima Dia Baye Maam Omar Dia mboolem njabootu Alaaji Ibrahima Dia gépp waaye di siyaar jawrinam Serigne Abdul Xaari Dia xalifa Alaaji Serigne Dia ñi nga xamante ne bi yooyu juróom dañuy fàttaliku ak mboolem taalibe yam àndaloon ak mag ña waaye di nuyu it mboolem njabootu Baye jàpp sëñ Samba sëñ Jibril ak soxna Faatu ak mboolem seeni rakk ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom itam di nuyu képp kuy dégg suñu kàddu rek di seetaan tere bi ci ak foofu man di nekk ñu ñaanal ñëpp jàmm ak toofeex de ñaan suñu borom def waxtaan wi ñu dégg ko te jariñoo ko bu bañ romb gi suñuy nopp rek jàll mu doon loo xam ne dañ koy dégg am luñ ci jànge ngir mu mën ñoo jëriñ ba buñ fi teewaat déwén mën fee jàngawaat leneen barkeb sëriñ bi jërëjëf sëriñ Afia Baye Sëriñ Dia Sène Baye asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax di siyaar kilifa yi nga xam sunu kilifa yi nga xam ne ñoo toogee jotaay bi sëriñ Afia mi nga xam ne mooy doomi Alaaji Sëriñ Dia di kilifa jotaay bi tey ñu ngi koy siyaar di ko jox war ci waayam di santal bu baax nag ndax daa mel ni fii teewoon nañ fi daaw teewaat nañ fi réew di ñaan yàlla teew fi ay déwéni déwén amiin te fekk ñu fi fekkoon te lépp yokk ci barke Sëriñ Tuubaa amiin waaye lien bi la bëgg a partage siyaare sëriñ Maam Omar Dia mi nga xam ne mooy xalifa Alaaji Ibrahima Dia tey ci kaw suuf te doon sëriñ bu lewet bu baax bu laabir te doon koo xam ne kii ku mat li mu doon la sëriñ Maam Omar Dia yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko lool sëriñ Abdou Khadir Dia ñoo koy siyaar bu baax a baax ku ñàkk kiñaan a ngi noonu ku lewet bu baax a baax a baax a baax a baax a baax sëriñ Abdou Khadir Dia bu baax ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax di siyaar nag mbooleem waa kër Alaaji Ibrahima ji ñi fi des ñëpp ak waa kër Alaaji Sëriñ Dia ñi fi des ñëpp bàyyiwuñ kenn dëgg la bay siyaare ñëpp di siyaare képp koo xam ne yaa ngi wuyoo ji ak foo mën a nekk rek ñoo ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay ndeysaan kon asalaamaaleykum wa rahmatulah ba mu del si waat waaleykum salaam wa rahmatulah Baye Sëriñ Dia Sène dañuy ñëw nag Seydina Ousmane maa ngi lay ziar bu baax a baax di la wax tafadal maskura asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Moussa Thiam ñu ngi lay nuyu baax di la ziare di jël suñu nuyoo sof ko ci nuyu suñu kilifa yi ñu àndal di ñaan yàlla suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu koy suñu jor ci li nga xam ne moom lañ tàmbali muy defoon nañ ko ay at yàlla suñu borom dogal ñu yàgg ko def comme dañu jaaraat ci nuyoo yi waaye comme Serigne Afia joxe na nuyoo yi rek dañu ànd na moom di taalibeem kon dañuy jël nuyoo bi rek ñu ngi ko nuyoo woon rek ñu sante noonu di wax ni li nga xam moom lañ déglu di ñaan yàlla suñu defal lu koy suñu njortu ci barke Alaaji Sëriñ Dia jërëjëf Seydina Ousmane mbokk mi ngi noonu bis bi nag dañ leen teel a wax mu war a doon le 7 talaata juróom-ñaari fan ci weeru octobre bi nga xamante nii ci la ñu tàbbi ci atum 2025 di amee ca jàkkay murit ji ci Pikine ñëpp xam nañ ko nag jàmbaar ji nga xam ni Alaaji Sëriñ Dia xam naa sëñ Mame Balla su ma ko baalee rek dama bëgg balaa ñuy ñëw ci sëñ Abdou Khafour ak ñi ñu ko dara jaale maanaam bàyyi sëñ Afia dama bëgg ñu ñëwaat tuuti def benn tazkir te mooy fàttali Alaaji Sëriñ mooy kan. jërëjëf sëñ Moussa laaj bi am na solo fàttali Alaaji Sëriñ mooy kan moom yomb na jafe na ndax Alaaji Sëriñ Dia mooy doomi Alaaji Ibrahima Dia di taawam Alaaji Ibrahima Dia di way juróom bu góor soxna Fatou jur ko soxna Fatou soxna Anta Ndiaye Mbàkke way juróom bokk ak maam soxna Fatou soxna Faati Anta Ndiaye da way juróom bokk ak sëñ Mor Fatou Madina ndey ak baay kon muy sëtub borom gaawaan kon ci askan rek ci gàttal
loolu lañ ciy wax. ala sëriñ ji it. doon jaamu bu yàlla. bu rafetal ak njaamam. doon noonu it taalibeem Sëriñ Tuubaa bu rafetal ak taalibeem. ñu ko xam ñëpp xam ko ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey. xam naa li ëpp ci waxtaan wi. sëñ Balla ak sëñ Baye Sëriñ Seen. ak sëñ Ousmane mi. dinañu ci ñëw. waaye pour fàttali ala sëriñ rek. kii bi ma tiim. rakkam bu mbokkal wenn way jur. muy Baye Moustapha Ndiaye moo ko def. daanaka li ma bëgg a wax ci moom lépp. su ma ko waxee rek. làmboo na jikko ala sëriñ. te comme ni ko bañ laajee soxna Xadija. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaana xuluquhul Alxuraan ay ala sëriñ it. jikkoom yëpp alxuraan la woon. ndax noonu la doxee noonu la waxee. te bokk na ci li koy firndeel. mooy ki nga xam ne yéen a bokk bàyyi. mu am ci yow ak cofeel. ba nangu laa seede ba defal lay woy. di la tagg. loolu defe naa ne bariwut. kon bu ko rakkam ji defalee te lim ci wax lépp dig dëgg. ah dañ ciy dellusiwaat rek. dëgg la daanaka mën naa ne tënk ko suñuy wax. boo defee mën naa ne boobaa li ci des jataay bi yëpp mën nañ koo bàyyi kilifa yi ñu wax. ndeysaan. Sëriñ Moustapha dafa wax ne. alxaaji Cheikh Sëriñ Dia. yaay Mamuuna. yaa motaroy yaay saahibal amaana. kon Mamuun la. borom amaana la. mu ne lam ara mislaka fii xaasal jiili. fii xadilin wa adabin wa tab jiili. kon ba léegi mi ngi ko jox jikko yu rafet. ci maadu. ak ci lépp. mu ne ko yaa mata roy yaa mata xam yaa mata xam. yaa mata jaamu yaay boroom xam-xam. boroom xam-xam la woon boo xamante ne bi moom ñi ko jege woon ñëpp xam nañ ko. mu ne ko yaa jara roy yaa aw siraatal mustaqim. te jaawlewoo kullu tilmiisin yëroom. maanaam jaawul ay dongam. waaw kenn ku nekk law la nga doon ci moom. xam na ko si daan na la ko fàttali. yar bu mat ak islaam ju mat nga boole. kon mooy jikko ju rafet ji rek. yar bu mat ak islaam ju mat nga boole. waaw borom sariya la woon waaye borom xaqiiqa la woon. taalu bi kaak diine ju mat nga boole. ba léegi mooy wenn bayit bi rek. ak taalibe mu mel ni ci lay ñëw. mu ne ko yaa njëkk joxe million fa Daaru Salaam. bu mat ba ñëpp di ko yéem di waaru. mooy mag ñi wax nañ ne addi yi Daaru Salaam yooyu ñuy laaj. waaw sëriñ mooy ki njëkk takk ab million joxe ko. kon borom mu taalibe la woon. ba mu ci jógee nag. ci lislaam bi mu ne ko nga door a waaj nag. siyaare ji baytillah ngir bëgg joxe faratee sunu borom bi. kon te lii ala sëriñ waxtaan bi mu mujj a def. bokk na ci lam doon wax loolu bokk na ca. mboolem faratee sunu borom yi de yi ci ëpp joxe naa ko yàlla na ma ko yàlla nangul te boole ma ko ak mbooloo mi. est-ce que kon mooy li ko sëñ Moustapha mi waxal. tamit rakkam ñu bokk. benn baay. mu ne ko donn nga mbër ma Seydi Ibrahima te Ibrahima jam mooy woy juram. moo ko donn moo ko njëkk a wuute. te yeesalaat nga yoon wa aw nga ngir ma maanaam li fi bàyyam bàyyi woon dara wàññeeku waaye lépp da ko yokk. yaral nga koy goneem teral nga mag ña. te loolu it mboolem ñu jabonte ak moom mën nañ ko seede. mboolem ñu ko bàyyam bàyyi loon ginnaaw. toppatoo na leen ba kenn ku nekk sax ala sëriñ ko gënaloon bàyyam. te loolu it ñi ñuy dégg. mën nañ koo seede. sëriñ jëseen mi mën na jëseen lu bari nga xam naa lu bari fekke na ko. kon boo ko sëñ Moustapha waxalee lu wér la. yaral nga koy goneem teral nga mag ña ku weddi lii nga laaj ko Cheikh Massamba Dia. Cheikh Massamba Dia la mag la mu nekkoon ci biir kër gi. mu ne ko budul ko nag yow faaw kon mu wel mbuur maanaam mu dem mbuur toog fa. wel ñuy déggul olof mooy loolu. topp jarañ ya rek te dootul jóg mbuur jarañ xam naa mooy jën yaag. ak yu neex ya nekk mbuur. waaye loolu lépp dafa woon ala sëriñ. responsabilité bi mu daan jël ci ñu ko yàlla booleel. ku ma sa nekk foo xamante ne xam ne waroo faa nekk day dem jëli la. waaw moom responsabilité moom da ko daan jël ba mat sëkk ñi muy lif. daawut selang lu kenn. ñu bari bu ñu ngi koy tagg di ko wax waaye li ko may loolu mooy xeebutoon kenn ku nekk li ko war sa diggante ak moom. dañu daan taxaw ba mat sëkk. waaw ndax bari na tey ñoo xamante ne bii ay taalibeem lañ. waaye
baatu taalibe sax du ko jëfandikoo ak ñoom boo ñëwee lam bokk ak yow la lay wax yow ñoo bokk lii bu kii mooy la ñoo bokk lii parce que ñun ñii dañoo gën sax koo ci masaan gis dañuy dina la yow sa baay la wala ñu la ñoo bokk baay nga xam ne kon moom noonu la daan doxee ak ñëpp te loolu mooy nawloo dëgg la waaw ndax it nit ñi ay nit lañ ku leen nawloo rek maanaam ñu teg la fu kawe dëgg la ndax yàlla ci boppam moo fonk doomu aadama dëgg la kon dafa bëgg ku ko fonkal nit ñi kon moom ala sëriñ ko fonkoon nit ñëpp la mu ne ko bu dul kon ak yow faw kon nu jooy baay mooy li ma doon wax léegi rek waaye ñoom defe naa jooyuñ seen baay fa leen seen baay waroon a taxawu ala sëriñ taxawu na leen fa topp ci réew yi wër ba sànku yaay waay kon boo fi nekkutoon kon ñu jooy suñ baay te su boobaa ñu nekk ci leneen ngir yaa nu jàpp yar nu def nu ay doom ba kenn demul fenn ñëpp nga def doom kon loolu moom rakama ko seedeel te moom mii di bindi woy muy Baye Moustapha moo tawab ala sirin daanaka ñoo xawoon a maase ñoo àndoon jàngi mu maanaam Mauritanie Baye Moustapha Ndiaye di way juru Cheikh Ibrahima Dia ak soxna Ndiaye Dia mi Modou Makhtar yor di doomi bàjjen Astu Dia ak Cheikh Moustapha Dia mi ñu ko dippee nga xam te ne bi moom at mi mu juddoo la fi bàyyam jógee ñu dippee ko bàyyam muy sëñ Moustapha Dia yàlla na la buur yàlla saxal ci suñ kanam mooy ci suñ ja waaw ba mu yàgg lool ba ku la xaar teggi ja kon loolu ma rek ci ne amina ci barke Bamba mbooleem murit bu faatu dekkee Tuuba amina nee leen amina te ku ko wax yàlla nga dem jinaana amiin kon day mel ni daal ñun waxtaan wi waaw daanaka mën nañ yem ci loolu waaw li ci des ñu bàyyi ko ak kilifa yi campé nga ko de mu ngi noonu jërëjëf Serigne Afia mu mel ni campel nañu li nga xam ne bu doon ab débat ñu ni tegal nañu li nga xam ne mooy keno yi nga xam ne mooy li ñu war a waxtaane di Alaaji Serigne Dia ak li nga xam ne moom la ñu dëgmal mbokk yi ñu wax leen ko muy mardi le 7 incha allah bi ñu dëgmal ci weeru octobre sëñ Mame Balla xam naa bu fekkente ne li ngay sof ci Serigne Afia ci ndax yaa ma gën a wala yaxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun kon nag dundam gépp da koo joxoon boromam waral tey fàddu na ci suñuy bët waaye ñi ngi ñun ba tey maanaam looy sof ci li Sëñ Afia wax. waaw jërëjëf sëñ Moussa sëñ Afia moom li nga wax daakaar ci jataay bi alay sëriñ ñoo ngi siyaare soxna Am Anta Dia ñu ngi koy nuyu di ko siyaare soxna Astou ak doomam Baye Sëriñ di turandoo maamam waaye nuyu si Moustapha Diam soxna su mu mag xam ne moom ku taasula si alay sëriñ ja di siyaare si Ousmane Sow mi nga xam ne xéewal gii ñuy xam alay sëriñ chaque année grâce à ñoom seen bàyyi tax ndeysaan si Ousmane ñu ngi koy nuyu di ko siyaare baax ñu bokk borom gaawaan muy jàmbaar ci kër borom gaawaan te mu ngi koy alay sëriñ ja alay sëriñ daa gënee àdduna 1912 rek magi borom gaawaan moo jur yaayam soxna Faati Anta rawu masiri ilaa Jurbel laa la sa sin secret boobu ñu ko njëkk a inspiré alay sëriñ da cee bokk Sëriñ Tuubaa bàyyi ko Kéen ñëw Njaareem waaw ca fàttara boobu la gënee àdduna ndéem gi ci boppam waaw te ndéem googu maam Cheikh Anta ko jox maa baayam alay Ibrahim Dia mu gënee àdduna ngi tuddee ko Sëriñ Tuubaa kon buus ko gënee àdduna kooku ca mag yi nga waaw fàttara dahabiya yi naan maam jamono yi nga xam ne jamono yi poo korante wu waaw 1912 danaan ma ëpp doole 1911 tatat baaxa bi ko onsuuru googu borom xam see wax bi mu gënee àdduna 1912 Sëriñ Tuubaa daa bëgg ndax ab sëtam la gis ndax soxna Faati Anta mi jur soxna Buso Ture moomu moom maam Cheikh dañoo bokk soxna Faati Ture ñoo bokk lépp mu bëgg lool ci sëtam bi ñu tuddee ko moom Ahmadou Khadim ala Ibrahima yi baayam mu am taw bi nekk sëtu Sëriñ Tuubaa wala jarbaat Sëriñ Tuubaa sëtu Sëriñ Tuubaa ñu tuddee kooku bokk ca mag ña si nga am bikki Sëriñ Tuubaa bikki turandoo woo noonu bi matee jàngit ci jàngal ñëpp jàngal ay maamam jàngal ay sëriñam mu si Abdourahmane Lo moo ko jàngal kon kooku sëñ Moussa waaw li Sëñ Afia wax
ni mu mel la war a mën a mel. bi mu jàng xam alxuraan ba xam-xam yi gazalikaat. ñu daan jiite si mbir maamu Daaru Salaam si gën ma ko wax. imaam yi ci la bokkoon ay may Daaru Salaam ci la bokkoon. daan jiite farata daan jiite ayit. waaye jëmmi jaamu yàlla alxuraanu karim. mokkal ko daan ko tarin woo xam ne moom lañ gis maam bàyyam nelaw ndula laataa bàyyam ni ñëw Daaru Salaam wàcce na kaamil ci biñ ko indi ci asara bañ ko tegoon wala watiir wa commencé kaamil ndula avant si Ibrahima ji ñëw Daaru Salaam wàcce na kaamil jàng na ko lu ak mokkal la moo tax kenn yóbbu ko ci alxuraanu karim kenn yóbbu ko ci alxuraanu karim waaye kenn yóbbu ko ci xam-xam fu mu kër gu mu am gu nekk jàkkaan ba te mbooloo lay jullee te musta juum ci sariyaan nawloo ñëpp bu Daaru Salaam tey jii bu ñu doon lu ñuy séddoo tey jii bu jëlee cëram maanaam kenn du ko ci ëppale dëgg la fi baatini yan ndax yàlla ko defal ci mbokk waaye ci pas-pas kooku day mel ni maanaam jëmmale joo xam si affaire ñang si affaire bu so imaam Touba wax na ma imaam Touba nee na ma misaal doo ko bëggoon misaal mas koo woo njaareem ne ko waxtaala ma Sëriñ Touba ay sëñ di waxtaan ba Sëñ Saaliw daadu jël kooku nag yaakaar naa kuy daan loo Sëñ Saaliw si baayam waaw kooku am nga noo mel waaw doo n'importe qui waaw kooku yaakaar naa ab ñàmbaar comme si imaam mu waxtaani moo bàyyi sëriñ lay sëriñ day jàmbaar taxawu ñëpp si biir moom élément yi mu gën a bàyyi xel Daaru Salaam suñu bàyyi tudd wax na ma ko si la sëriñ ki la bokk moom mujjee posowul mu réer daal siggil El Hadj Ibrahima Dia siggil ahlu Ndia Cheikh Moussa daan na ko bind leetar Buxaari Jëw moo ko daan wan di ko sant ay liggéey mu koy jàppal gërëm ko Cheikh Moussa al mujaahidu akbar ndeysaan suñ soxna oto bi mu njëkk am c'est le sëriñ Dia moo ko jox hadiya te boobu joxe hadiya yombul suñ soxna yu mel mu Sëriñ Tuubaa si mar bay sujet tey jii lu masa lu la sëriñ Dia mas am jox na si moom mooy sujet wàllam ngi alxuraan ji muy jàngale waa alxuraan ñooy xaritam man daara ji ma mokkalee mook bàyyi sëñ Moustapha mi ma la wax ne sëñ ma Amar ñoom ñoo liggéey di terrain yi ba falaa mokkale mooy daara njax daara ju si Ibrahima tabax kon alay sëriñ si Ibi Mbàkke imaam tuddee na ko doom sëriñ imaam ma nga al alim al maaruf al allaam al tuuba wii tuddee na ko doom kon mboolem gars yi yàlla yëpp xam nañ ko mooy alay sëriñ ja kon kooku day mel ni ak mbaax ak bëgg lu baax islaam muslim xaqan la nekk mu'min xaqan nekk muhsin xaqan waaye nekk muridan sadiqan allahu akbar moo waral mu defar te ko jaxasoo ak moom ku nekk da ngay doo xeeb sa bopp da ngay nekk mu'min di dund iman dund islam dund islam waaye nekk maanaam murid sadiq dëgg la loolu yaakaar naa loolu laa mën a ñambaas ci waxi sëñ xam nga li sëñ bi wax ne lam ara mislaka fi haasal jiili waaw fi adlin waaw wal adabi waaw wa tabjiili loolu mooy lépp lam aral da ko dàq ni mu gisuma ci ñi ngay génération ku mel ne yow maanaam ci jëmmi maandu adab ay teggin ak màggal ko war a màggal taalibe yi jàppalante da ngeen jàppee ay say rakk say doom sa jarbaat te kooku daa wormal doom ndax xam wala xat kam naa benn aadama la xam moo war a gisale kat mu doxalee di mu doxalee ba ñëpp ànd ak moom ba ñëpp jox li nga ko jox sëñ Moussa loolu mooy suñ commentaire ci Alaaji Sëriñ dëgg la jërëjëf Cheikh Mame Balla xam naa Seydina Ousmane maam loo ma njàmbaasal foofu rek su ko defee bu ñu defee tour boobu doon a mën a jàll nag ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg waxtaan wi waaw xam naa li ñuy wax ci Alaaji Sëriñ moom du bari ndax sëriñ Afia wax na ci Sëriñ Mame Balla waaye di wax ne ñun de Alaaji Sëriñ dafa àndoon ak suñu waajur ndax ñun suñu waajur 1928 la gën a àdduna di Alaaji Ibrahima Sow waaye ñu koy woowee ñu tuddee ko Alaaji Ibrahima Dia waa ko ñu koy woowee Alaaji Njàppndal Alaaji Njàppndal gi nag li ko waral mooy Alaaji Ibrahima Dia muy turandoom mooy waajur Alaaji Sëriñ Dia ñu mu gën a àdduna ndéem ñu yóbbu ko Alaaji Ibrahima Dia dem Njàppndal sanc fa bi mu fa sancee Njàppndal nag ci lañ Alaaji moomu ñëw 1928 ñu tuddee ko Alaaji Njàppndal bi mu jógee màkk ci 1928 ci la gën a àdduna mooy Alaaji mooy Alaaji bu njëkk ci Alaaji turandoo Alaaji Ibrahima Dia mu jokk woon ci Alaaji Ibrahima nag bi fi Alaaji Ibrahima jógee
ak baayam maam Jibril ci la jokk na ci Alaaji Sëriñ Dia bi mu jokk ci Alaaji Sëriñ Dia ay at yu néew la. Alaaji Sëriñ defal ko ci kawam ci boppam loo xam ne kawe nu njort. ndax tudde gi ñu ko tuddee Alaaji Ibrahima Dia ak yaroo gi mu yaroo njàpp ndal ak sama maam ji la ànd gi mu àndoon ak Alaaji Ibrahima Dia ak gor gi nga xam moom loolu gorum njàpp ndal suñu borom defal ko ci tawféex ba maam Alaaji Ibrahima Dia def ci loolu ci ñoom. bi loolu jàllee Alaaji Sëriñ ci boppam bëgg àlla bàyyi Alaaji njàpp saw defal ko lu kawe njort. ndax da ko daan wax ne ko yow sama rak nga sama taalibe nga sama xarit la te loolu wéyal na ko ba sunu borom dogal lii mu dogal. Alaaji Sëriñ di jëmm joo xam ne defal na sunu waajur loo xam ne ñun bu àdduna tukki mënatuñ ko fay. ndax Alaaji Sëriñ bu Musaana jógee Daaru Salaam am na yu ëppoon teraanga sunu waajur yi waaye kër Alaaji njàpp soo ci Pikin rek fa la daan dal def ci moom loo xam ne lislaam jëmul Alaaji njàpp ngir Alaaji Sëriñ ndax li ëpp solo mooy defar nit koo xam ne dina mën a jaxasoog ay mbokkam mën a jaxasoog ay dëkkandoo mën ko jaxasoog ñëpp. Alaaji Sëriñ dafa suñu ko ci Alaaji njàpp soo def ko li ko muy exemplaire. sunu borom dogal Alaaji Sëriñ bi jëmm bàyyi Alaaji loo ko mës a wax lu dul Alaaji Sëriñ gisul loola. dëgg la. ndax Alaaji Sëriñ rek mos a doy mosu ko boole leneen bu sunu borom dogal bis bii nga xam ne moom lay dëgmal. muy fukki fan ak juróom ci rekk gàmm. xam ne Alaaji Sëriñ ci la wàccoon liggéey. Sëriñ Cheikh Dia mii njëkk a nekk xalifaam di ñaan yàlla na ko su boobu doon ay leer. amiin di ci ziyaare waale Sëriñ Mamoun Dia mi nga xam ne mooy xalifaam. am na ko su boobu yàgg loolu tëwét ji ñu toog ay at yoo xam ne moo koy def ca Daaru Salaam li mu fi bàyyeekoo Sëriñ Abdou Khadir Dia mii fi nekk di xalif Alaaji Sëriñ di ñaan yàlla na ko su boobu yàgg loolu ak njaboot Alaaji Sëriñ Dia gépp. amiin bis bi mu jël ko jox ko bàyyi Alaaji ne ko doo ko defee Ndakaaru bu ma ñëwee ànd ko ak yow. bàyyi Alaaji def bis bi ñeenti at. ba 2016 mu la ko mujj def. 2017 ci mu wàcc liggéey. te 2016 bi mu koy def dafa ñaan ne bis bii nga xam ne moom lay def yéen njaboot gi nga xam ne yéen sama njaboot sàmm yow mi taaw yi. Alaaji boobu ak Jibril ñoom ñooy mag yi ma topp ci ñoom di góor. mais leen jox naa seen rakk ndigal ci bis bii ngeen ànd koog moom mooy seen jëwriñ waaye bu ma fekkiwul déwén sax sama xol sedd na sama xel dal na waaye bu leen wutal bis jël leen bisu Alaaji Sëriñ bi muy sama bis. bu ma fi jóge woon sax bu ma kenn ñaan nañ bàyyi ba Alaaji Sëriñ bisu Alaaji Sëriñ jot. at mi day déwén ba 2017 muy bisu alxamis comme ni ñu koy waajalee mu yónni ma ne ma naa ko waajal. ma def ba Bambey ñu woo ma ne ma dafa tawat ma wëlbatikuwaat ci bis bi ñëw fekk ko hôpital alxamis. àjjuma. samedi. altine ci tàkkusaan mu wàcc liggéey. ñu yóbbu ko Daaru Salaam ci sëriñ Daaru Salaam sëriñ Amidoun wax ca lam cee wax la ci jëm ci càngaay gi yëpp sëriñ Amadou moo ko def jël suuf def ci ne Alaaji ñii sama xarit la ma sama xel dal na ci moom. muy talaata àllarba. alxamis di fukki fan ak juróom tombe bisu Alaaji Sëriñ bi ñu daan ñaan Alaaji Sëriñ ci kër gi. xam nga li gën a jafe mooy ñaan yàlla ba sunu borom mooy bis bi nga bëgg a faatu nga faatu ca ni nga bëgg sunu borom def ko mu jaxasoog Alaaji Sëriñ ci loolu muy bisu alxamis loo xam ne ci la Alaaji Sëriñ wàccoon liggéey ci bisu alxamis boobu ci la diisuwaat doon alxamis moom ñu war ko cee ñaanal bis boobu nekk bisu Alaaji Sëriñ ci kër gi lépp ci kër loolu moom Alaaji Sëriñ ñu ko defal te ñun ñi di ak njabootam. lam ñu wax ñu teg ci suñu bët lam ñu wax teguñ ci bët leen gën a gëm ndax lu mu wax ci Alaaji Sëriñ defal na ko. lu ne nit mën na ko fabriquer waaye ñaan yàlla ban bis nangam laa bëgg denc laa bëgg ñu romma. bis sàngam naa ko bëggee na nga ko bëggee mu amee ko ni. loolu kawe na njor. dëgg la. mi ne bis bii nag damaa bëgg ñu wéyal ko ci samay doom ba samay sëtaat. Sëriñ Abdou Khadir mi ma ko jox. mënuma koo ñàkk bañ a sant foo ñu toog di ma ko santal. ndax defal na ma lu koy sama njor
dama doon xalaat dan daa war a sant Alaaji Sëriñ waaye xawma nu ma ko def ba ma jàpp ni bis bi ma joxee soxna Ami Touré ne ma bàyyile na ma ko ma war ko jox sëñ Moustapha mu war a dem kër boobu laa jàppoon doon ko ci sant waaye bu ma ko defoon booba dañ naan kon bisu boppam rek la sant dëgg la waaye ndokk ba ma joxee bis boo xam ne kenn sëñ te bañ bisu Alaaji Sëriñ kon sëriñ Abdou Khadir sant leen ma ko gërëm ko sama kan ak sama wute dëgg la kon sëriñ Abdou ñu ngi lay sant di la gërëm di turum njabootu Baay Alaaji gépp ñu sàmm ñu xalifa di ñaan njabootu Alaaji Sëriñ yàlla na ko suñu borom yàgg lu durée amiin amiin dama ne njabootu Alaaji Sëriñ ak njabootu Baay Alaaji jaxasoo nañ jaxasoo nga xam ne kawe na njort dëgg la di jël nuyoo jigéen ñi di ko teg soxna Awa mu jot lépp ci ñëpp mënuñu lim ñoom kenn ku ci ne waaye teraanga gi ñu jël di ma ko jox ak li ñu seq woon ci bisu Alaaji Sëriñ bi xam ne ñoo soppi Alaaji Sëriñ ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax amiin jërëjëf xam naa rek dañuy daal foofu kàddu yi boo wëlbatikuwaat incha allah jërëjëf Seydina Ousmane ci loolu mu ci sof waaye nag xam ngeen ni mbokk yi ñi ngi ci plateau bi ak suñu Baye Serigne Diassène Baye Serigne lan nga ñu mën a defal benn fàttali rek sof ko ci li sang su baax si wax ci Alaaji Sëriñ auzu billaahi mina sheytaani rajiim ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax di siyaarewaat ay kilifa yoo xam ne dañ leen a war a jiital muy Cheikh Modou Mamoun Dia di suñu yaakaar di kilifa bu mat kilifa di jàmbaar lool ñu di ko bëggee fu ñu toll di ko ñaanal mu yàgg ci lool te ànd ak mbooleem ñi mu bokkal ndey ñi mu bokkal baay ñëpp ay magam ak rek ñëpp waaw sëñ Ousmane mii nag daa am lu ma ko daan yàgg ñaanal te fu ma teewee war ko koy ñaanal di ko fàttali di ko ñaanal lii mu jiite yal na ko yàgg a jiite ñi ko topp yal nañ ko yàgg a topp amiin mbooleem liñ ci liggéey yal na ko yàlla fulta fay ko amiin ci barke balay Cheikh Serigne Dia amiin kon ñu tàmbalee rek ci ay bayit di fàttali nag mbooloo mi ne jotaay bi li muy rëy day mel ni rek mool boo xam ne daa tàbbi géej fa mu xëy rek la xam la ca des lépp xamu ca dara waaw te leen fi wax lépp dañuy jublu it dañ ciy jublu rek képp kuy taalibe Alaaji Sëriñ foo man di nekk boo déggee ne nii la Alaaji Sëriñ daan doxe nii la mel su ko defee yow it nga xam ne fi ngay teg seen tànk xam na nga war a mel yow itam loolu rek lan ci jublu képp koo xam ne kii yaa ngi dégg waxtaan wi lépp loo xam ne dégg nga ko ci ne nii la Alaaji Sëriñ meloon nga jéem a mel noonu sa kemtulaal kàttan loolu donc mooy jublu bi kon ñun bayit yi ñu ci defoon liñ ciy tàmbalee ñaari bayit la waaye yin ciy tàmbalee mooy yii rek auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim xerewlu leen bi isnillah ma tàmbalee ci bismillah xerewlu leen bi isnillah ma tàmbalee ci bismillah te jéema way rijaalullah te abbi daane xarnu bi kon laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah man gumba guy làmbutulaa ci yoon wi gën ci xarnu bi saa yu ñu nee murid laa rek jawri ni daaru ndaama laa moo di doonay xalilullah jàmbaar ji semmal xarnu bi billaahi nun muridullah war nan ne alhamdulillah nun waa doonay xalilullah sun bara daane xarnu bi ibrahima ay xalilullah moo xal yoon wi yoon bi laa ba waaju nekk nan ci laa mu dëddu mboolem xarnu bi waane billaahi dunu ko jooy ndéem ak jumaan kenn du fay ooy nan fokk Cheikh Serigne Dia waay te xam ne raw nan xarnu bi mu ne fu nu gën nu waay nun ku nu gën la waay mooy sunu ndey di solom waay solom newul ci xarnu bi ngir foo ko fekk ci jotaay toogal mu ngay addi su gaay ci ban ba mbaa Cheikh Anta Njaay kii rek a jëmmal xarnu bi waxtaane wul jënd ak i jaay waxtaane wul wota ak i raay solom ci jàkk ak i jumaay la jëm te bir na xarnu bi mii mbër bi leehi ku naw sa waay ba tax ba samp naan ko kaay xajul ci yeele jënn waay ku weddi laajal xarnu bi alhaaji Cheikh Serigne Dia moom way ko taxul mu jafe moom seereel ko rek ay jikkoom foo tollu bir na ak xarnu bi addiya moo di ay wataam jàkkale def ay mati maam waa Mbàkke kuñ ci seen diraam te fàtte mbooleem xarnu bi
ndigal lu jëm Daaru Salaam mu dal cay jëmbat fulaam jawriini daaru mooy borom mooy jàjj mboolem xarnu bi mooy jëkk a joxe addiyaam balaa defar lu ay wataam mbayam du tabbi ci jibaam yombul ci gaaye xarnu bi lépp lu jëm Daaru Salaam mu dal di bàyyi ay hitteem te fàtte mboolem la moom saadix la moo man xarnu bi daaru nayim ja sa bopp tool yal nan fa yàgg fàqi mbool soxna yàgg bokki bool yow nooyal nga mboolem xarnu bi yow lii nga def ci Sénégal billaahi ma fu ko misaal waa de ku yéene deesa laal loo fonk xarnu bi booy togg bam toll ci waal tem nara neex dana la aal sun bana gaa ngii di xet di waal te suur na mboolem xarnu bi nun sunu xel yi dal na lool ngir su leen gis doy na lool sa taxawaay bi jub na lool ci waaju génn xarnu bi ngir yàlla seex bi nag ma baal sa jëf bu boo kenn di ko laal ndax kenn bëggul ko tëj sa gaal nga dajji wan waa xarnu bi ñaan naa ci sa barke ak sa baax yàlla guddal fan wi bu baax nga sax ci sun kanam ni faax di jàjj mbooleem xarnu bi ñaan naa ci sa barke ak sa baax murid bi yëpp di naa ñaan naa ci sa barke ak baax ñaan naa ci sa barke ak sa baax gerte guru bu jar a jeex xiiwal yi daj waa xarnu bi billaahi man saa xol a jeex dama bëggoon saa xel mi neex moom waaye ba saa waxu di jeex mu far fi bàyyi xarnu bi waaye fi mu tàmbalee ba nii mu jeex way wu ma way yàlla ko neex te fan yi fa duuf xel yi neex ñaan naa ko mbooleem xarnu bi amiin bi jaayi sayxina murid yi man taxawlu naa jébbalu naa wàññiku naa delloo ji daane xarnu bi. jërëjëf Baye Serigne Diassène ci lu am solo loolu kon ñoo ko déggandoo muy marché boobu yi nga xam ne lu am solo la lépp nag mu màndaxale ko jëme ko ci li nga xam ne mooy jàmbaar ji nga xam ne moom moo waral lépp di Alaaji Serigne Dia waaye mbokk yi xam ngeen ni Seydina Ousmane da ko wax muy Serigne Alaaji ak njàpp nga xamante ni ak njabootu Baye Serigne Samba Sow nga xamante ni Alaaji Samba Sow nga xamante ni nii daanaka kenn ku ne xam na leen ci biir kër Serigne Alaaji Serigne kon xam leen ci Daaru Salaam taxawaay bi pas-pas bi pasteef bi loolu yi nag day doon loo xamante ni nii moo tax ab fàttali lee doon ab soññ waaye ak yëgal képp ku bëgg lu baax ci bis bi ñu dëgmal lu ci waay diir incha allah da nga ko ci jam ci lu baax lépp lu ci waay fasit boo ca jëfee taxaw ca teew ca jaayante ci incha allah sama borom dana defal faju aajo ndax ki ñu koy defal waaw ndax ki ñu koy defal daa bokk ca góor yàlla ya ki ñu koy defal daa bokk ca góor yàlla ya xam naa sëñ damay ñëwaat ci ñi nga xam ne nag tey ñooy parrain bi ñu fàttali ni Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Mamor Mbacke Touba Toul moom it bokk na teewe na jataay bi nga xamante ni tey mi ngi fii ci jataay bi yegsi na waaye di leen xamal ni bis boobu nag ñu ngi ko darajaale Serigne Abdou Khafour Mbacke ibnu Serigne Modou Mamoun Mbacke Daaru Salaam nga xamante ni moom la ñu darajaale bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal di ko defal Alaaji Serigne mu war a nekk mardi le 7 octobre bi ñu dëgmal ci atum 2025 incha allah sëñ bi damay ñëwaat nag sëñ Afia tey diggante Alaaji Serigne ak bis bi nga xam ni moom lañ koy defal tey taxawaay bi nga xamante ni njabootu Alaaji gi am nañ ko ci biir muy Alaaji Njàpp Sow maanaam taarixu bis bi ba ñu xam ni bis bi daa sosu ci ndigal waaye sosu ci ndigal yi daa daje faju aajo goo xamante ni nii ki ñu koy defal da koo mate. jërëjëf sëñ Thiam. sëñ Ousmane. defe naa ne comme ni ko sëñ Ousmane waxee rek taarixu bis bi moom ñëw na ci. waaw moo ñu wax ne tabaaraka llazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. allazi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. kon dafa mel ni loolu ñu suñu borom wax. mu mel ni bàyyi ko fi li njëkk bind ji dund. waaw mooy cosaanu bis bi. ndax Alaaji Serigne ñu ko daan defal. dafay bàyyi ko woon ñu ko ciy ñaanal. bàyyi njàpp mi ko ci daan ñaanal it. daa ñaanoon ba mu am benn bis bu dul boobu. yàlla dogal ba mu bañ nee ginnaaw suba la ba noppalu ja. ñu war koo sarax sa ñetti fan yi mu tombé ak bis ba. ñu dugal ko ci bis tombewaat ak bis ba fi Alaaji Serigne jóge woon muy alxames. fukki fan ak juróom ci weeru rakki gàmm. kon ni ko sëñ Ousmane leeral léegi. kon cosaan li moom. mooy loolu. dëgg la te it bis la boo xam ne. ku ne di nga ko am. ndax it kullu nafsin saayixatul mawtu. waaye nag li sëñ Mame Balla ubbee léegi rek.
wala tahsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim yursaqun te it defe naa ne ñoom yàlla ca la yàlla lañ nekkoon di ko liggéeyal. dëgg la kon léeg-léeg nga dégg ñu ngi ñenn ñu gàtt xam-xam ñu mel ni ñun bu kilifa waxee wane ne du fi jógee ñu bëgg koo dingat te fekk rek dañoo déggut. waaw ndax dëgg la buñ leen nee kilifa jógewu fii rek. nga jàpp nit moom day faatu rek faatu moom noonu la demee. fekk ne demewut doona nit moom dina fi jóge ci sa biiri bët. fekk mi ngi jàkkaarloog yow. dëgg la kon ñoom defe naa ne ci loolu lañ ne. dëgg la kon bis bi. li ni ko ñëpp waxee rek. biñ koy woote di dajaloo fii di ko waxtaanee bëgg ki ñuy waxtaanee. ñu roy ci moom. ndax sallallahu alayhi wa sallam. moom la ñu yàlla yónni nañu na ngeen ko roy. yónnente bi it alxuraan wax ñu ne. atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum. ulil amri nag kenn ku ne sa kilifa. dëgg la defe naa mën naa nekk sa ulil amri. te it kenn ku ne roy sa kilifa it. defe naa sant nañ la ko. dëgg la te dañuy gën a jege ci bu ñuy wax ci moom jikko ju rafet. ndax ku ne xam na ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla taggiwu ko lenn lu may jikko. dëgg la taggiwu ko taar taggiwu ko lenn. wa innaka la ala xuluqin aziim. jikko rek la ko taggee. jikko yu rafet yooyee nag ca la mag ñooñu ñëpp nekkoon. waaye buñ ñëwee di ma wax jikko ju rafet indil ma ala sëriñ ñu ma doon dundal wala ñu indil ma ñu àndoon ak ala sëriñ ñu ma doon dundal wax ma ko. ma xam ne lii mooy lu baax damay gën a jege. dëgg la waaw. donte ak mbaax moom. ci yonent bi la dëppee. waaw waaye li nga xool teg sa bët. joxoñ ko ñu ne la nii la meloon. te lii rek di baax di mbaax. dafa am solo. dëgg la te jikko yu rafet rek la yoroon. comme ni ma ko waxoon ci commencement bi rek. jikkoom yëpp mooy alxuraan. amoon nag oyof. amoon nag ràññee. amoon nag xàmmee mënoon naa jaxasoo ku ne. dëgg la kon daal loolu rek lañ ciy dolliwaat. ba kàddu yi ak si waat. Cheikh Mame Balla xam naa ni fi sëñ Afia daanelee foofu dama bëgg nga gën ma fee xuusal ba ñu gën a xam diggante Alaaji Sëriñ ak njabootu borom gaawaan gi. ci bëgg gi ak bëgg gi Sëñ Tuubaa ak pas-pas bi ak jaayante gi ak joxe gi lépp ba jeex ba sama borom nag li ñuy wax ku ñaan ñàkk bu jëndee am. maanaam li ko sëriñ bi cërale da koo jaayante. ndax dégg nga ci marché bi ñu ko marché moo njëkk a joxe addi million ci Daaru Salaam. kon loolu pas-pas la tolluwaay la. boo xam ni it ba ñun ñi nga xam ne dañ ko maam jamononte wu ak moom. sëñ Afia daa wax léegi. mooy la suñ moom Lamine Diop marché yàlla woon sëñ bi. ba mu fàddoo ci suñuy bët. mada cheikhulil mawla lazi kaana yaabudu jooju. waaw ala innahu in xaaba an naa bi jismihi waaye fa maa xaaba an naa xayruhul mutajaddidi kon mi ngi fi. waaw bëgg nga xuusal ma foofu ci Alaaji Sëriñ ak borom gaan ci taalu bi ci jaayante ci pas-pas waaye nag ci cër bu rëy bu mu am ci suñu borom. jërëjëf sëñ Moussa Thiam xam naa temps baa ngi dem. te commentaire woon naa léegi ci sëñ Afia. te Alaaji Njàpp Sow daa wólarante ku baax. te kooku ba ma ko jëlee rek mën naa dugaale njaboot sëñ Gaawaan gi monsieur Abdou Khafour. sa tam ñëw na sëñ Xaadim. comme temps bi day dem. waaw sëñ Abdou Khafour dañ koo tuddee bis bi. mu amoon relation bu dëgg ak Alaaji Sëriñ Dia. dañ si ñëw incha allahu taala. sëñ Abdou Khafour 1923 la gane àdduna. Daaru Salaam. bu sëñ baa ngi fi bokk xamu Baaraka. nekk doomi sëñ Modou Mamoun ak soxna Astou Mamadou Diarra borom saam. léppam sëñ Tuubaa la. waaw sëñ bi de sëñ Modou Mamoun gan googu dañ ko tuddee Abdou Khafour. mu jéggal baayam jéggal yaayam jéggalu moom itam. kooku mooy Abdou Khafour. sët sëñ Modou Mamoun yi wala sët sëñ Gaawaan yi ñi njëkk a indil sëñ Gaawaan tawfeex ki ñi ràññee ko ci xam-xam ak wilaayatu ak maanaam xam yàlla ak bëgg yàlla. ak jeex takk salaam da cee bokk. te loolu bu ñëwee ci leer bi dina gën a leer. bi ko suñu Asan Jaane jàngale bu ma ko alxuraan karim mokkalam. ak maanaam quwwatu maanaam xifdihi li quraani karim. amu coon moroom. te loolu sëñ Baara Jaane ñoom sëñ Njaga Silla ñoom ñi nekkoon na moom ki daara yi sëñ Asan Jaane Daaru Salaam dañ ko daan seede. dëgg la mën a bind nekk xatuwaat boo xam ni mbindam sëñ Laaji Mbàkke Seexu ba nga Daaru Salaam di nekk alim waria ku yëm jëmm jooju li muy Sëñ Abdou Khafour bi moo ko alxuraan karim mu mën koo bind mokkal ko dem sëñ mu dem njaarin dafa jàng xam-xam
moo sëñ Mbàkke Madina mi ngay dégg ku doy waar kooku waaw ak sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bokk nañ daara dañ ciy déggee si dafa kon ku teel mën alxuraan la waaw mais ñoo ko mag fopp 23 ak ñee bokkuñu waaw waaye bokk na ñoom daara te ràññeekoo nañ ca daara ja daa ci ñëw sëñ Saliou Mbàkke ambassadeur mu Cheikh Moustapha nee na suñ kenn ko nett doom si Daxafoor suñ Saliou moo ko wax ne ko Ibnu Ashir bu jafe bi ngay dégg Ibnu Ashir dégg ko yombul Ibnu Ashir xam nga ko suñ Saliou ambassade nee na si Daxafoor moo ko jàngal ci njaareem surtout borom gaawaan bii may wax mooy jàngal suñ Saliou ambassadeur Ibnu Ashir fiqi al-Maliki di yéem ni mu digg woon ni muy jàng ak maam bi sënni mu bakkir gi mu téere man alxuraan ba pare ñëw ci cours des grands sëñ Mbàkke Madina ñoom ba sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ñoom nekk fa sëdu borom gaawaan ràññee ci xam-xam fi mu dem mi nekk njaareem bàyyi xel baax a baax a baax maanaam jëmmi loo arabiya dañuy wax ni mboolem ñi maam Cheikh Anta njabootu borom gaawaan gi sët yi ñi gën a maîtriser jëmmi loo arabiya ci jamono jooja Cheikh Abdou Khafour la dëgg la te loolu am naa ci ay dalaayil ay preuve yoo xam ni des na ko indi ndax jëmmi sëñ Kero bi muy jàng Kees misri yi ba fa nekkoon benn égyptien ba fa nekkoon di leen jàngal Azhar ba loolu yàggul waaw bi ko sëñ Kero yóbboo si bàyyam mu siyaare ko bi si Abdou Khafour waxee ak moom arab égyptien boobu dane ko maanaam kii ni mu dégg loo arabiya maa ngi koy comparé ak El Hadj Abdou Aziz Dabakh yi ci Sénégal kooku la Ousmane ñoom tuddee bis bi te lu mooy xam-xamu kaw gi ndeysaan jëmmi Abdou Wahab Dukri mi ne mu yoroon maanaam Dukri mi nga xam moo yoroon jëmmi rabtatu alami islami fi Dakar nekk malien boobu noonu dana yëm dëgg si dëxafa ci lu arabee gi ko ni mu ko jekkoo Sëriñ Moussa Ahmad Saxir Lo see laa ji Mbàkke si ngud maamu sëñ dëxawar moo ko net li bi ñu demee kokki dafa jàng bi si dëxawar bindee lettre yóbbu ko borom kokki sëñ Moussa Saxir Ahmad Saxir Lo bi mu gisee mbirum sëñ dëxafoor dafa yéemu wax si El Hadj waa daara ji ne leen ku bàyyam bind lii de moom angoo sas daa arab bi yomb wàllu xam-xam kon ñu njëkk a géeju ci yoonu murid laa wax ci xam-xam loolu mooy kaw gi wala jëmmi jaamu yàlla gi ni mu mënee jaamu boroom si nga yàlla caam nee na gisuma ku mel ni moom ci jaamu yàlla ci xam ne Daxafoor dañ ko teg jàngale ko sëriñ si ak donge ñun ñii ñëpp kenn ko roy ko ndax bu dee imaan moo la ëpp imaan gëm yàlla ndax ba bi ko sëñ Amidou Mbacke bi ñu doon lettre 1966 jox ko sëñ Fallu sëñ Fallu ku dégg arab moo gën a dégg arab waaw ci lu wér bi sëñ Daxafoor bindee arab bi sëñ Fallu bi nga ko xoolee da ana ko bind lii ngi ne ko sëñ Daxafoor mu si wut mu ne ku sañoon di am doom ju mel nii ci dégg arab bi mu dégg arab sëñ Fallu doon yéem arab bi di ko baamu ki la ko téye moom daf ko waay ndeysaan sëñ Fallu sëñ Fallu ku mu yéem ci arab waaw nekk doomu si wut moom kooku kon day am na ngañaay waaye xam na ne kii jànkat dëgg la kon loolu mooy jëmmi xam-xam bi kon ñi am xam-xam ñoo ko seede xam-xamam waaye si àlla nee na jëmmi jaamu yàlla ñoo ma ko nekk daara ji waqaf boo xam ne alxuraan waqafu tari la waqafu naafila ñaari si di sivi waqafu durus di jàng nii la loolu ba léegi alxuraan da koo mënoon ndax doo mas nañ naafila génn suñu am absenté ak naafila ñëwul mu ne fan fu mu yemoon démb ñu ne ko fee la mu dugg tarit alxuraanu karim loolu ba léegi ñu ko mën bëriwul nekk ak li mu yoon woon ci wàlla responsabilité da la ci ñëw kon kooku maanaam jëmmi wàllu jaamu yàllaat da cee si bilaat mas nay tourné awulu jawle suñ tubaab suñ si bilaat bi muy tourné jaar ànd suñu ami doon si mar fas baaxum ñoom bi muy tourné bëgg la ak si làmbaay am ko bëgg a jëbu si bilaat mu ne ko xoolal ma ci gars yi ko doy si xawul la tànn waa jooju si bilaat toog ñëpp toog mu ne xoolal ci ñi ko doy ci ñoom nga jëbulu ñu xoolee jëmm ci xam ne kii abid la ci moom la jébbalu kooku damay wax ne ma xam-xam dama ko génne waaye jëmmi jaamu yàllaat da cee feesoon jëmmi 62 bi muy tàggu si moom war a dem Makka te li mu war a yóbbu Makka bu alali boppam la booba si moom ne ko naa bëgg nga toog ba suñu Amadu Mbàkke dem parce que moom moo ko yar xam na ne ku defaru la ndax bu du woon ku defaru maanaam bu ko bàyyi waxee loolu mën naa bañ a nangu waaye da ànd xel bu sedd xel mi dal bàyyi loolee jox ko bàyyam addiya toogaat ba beneen jamono door dem Makka jëmmi imaan gi kon islam gi ci sifa am ma da ko pratiquer day roy teef ci wàllu jaamu yàlla roy def ci wàllu te jëmmi ni mu amee woon taali bi wax nañu ñi ko mag ba ci bàyyam bu koy woo téléphone wala mu ñu ko leetar danaa ko insha allahu waaw lu mu mën a wax rek danaa ko waaw am xam-xam pare nekk murid saadi dafa yombul waaw loolu ñu koy jàngee ci Daxafoor ci la bokk
te ñaare ba si nga lay Sëñ Tàkkum Sëñ Gaawaan mi nga xam ni ku fees bëtam yombul. daana ko ndax déema jiite saa yow ñëwee Daaru Salaam ndax yow ko jiite yàlla jéggal la. ngay defaa ma da ko woo Dakar gii mu jiit loo ko fa xam su salawaat. juróomi julli yi. ne ko dama laa xamoon ca njaareem. xam ni nga selle woon ak ni nga amee xam-xam biir ak biti moo war a man ngay defar ma wala pour nga jiite ma juróomi julli yi. kooku nag yaakaar naa bu ko. sëñ Ousmane ñoom tuddee bis bi. waaw mu nekk leeru borom gaawaan nekk sëtu sëñ gaawaan. nekk sët bi nga xam moo jamono boobu ci xam-xam jamono jooju. kooku yaakaar naa bu ñu ko waxee indi ko. mën naa nekk maanaam référence ci. ñi El Hadj Serigne Dia meloon ci doom yi borom gaawaan yi. kon kii te moo am relation bu dëgg ak El Hadj Ndiap Sow. ba atum Samba Niass ma. loolu mbir la ci Darou Salaam. dëgg la. Seydi Maam Anta Dia ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare. si Daxawoor ko tudd. xam nga Seydi Daxawoor si moom da ko yar. Sëñ Tuubaa defoon ci moom ba tuddee ko amu ko amul bàkkaar. da ko def ci moom. am na ko mas a taw si boobu ne ko Daxawoor maa bëgg nga jàpp bàyyi ma ko nga jàpp te dékk njàpp li boo ko dékkee nga jox ma ko loolu saafara koo koy feebaroon bàyyi ma njëkk xam wilaayaam. si Abdul Karim ni la daa wax ne Daxawoor yaakaar naa dem na bu yàgg ndax ba ma bàyyam ne noppi na yàgg na. si Daxawoor daa ci ñëw léegi temps bi waaye jëmmi. bay day koo xam ne si Daxawoor daan tànnee ay waa këram si Daxawoor damay wax ni fi ma ko gën a yéemee man sama maam 1905 la gën a adduna te jur sama yaay. ku si moom fi mu teg si Daxawoor tegu la fa dafa setoon am xam-xam. amuk taalibe. mën a jàppale doomu aadama yi. am wërsëg xam lu daa yombul. waaw dafa am xam-xam. am baatin am njariñ. waaw te lim gën a bañ mooy ku mer loo doomu aadama. baa ñu julli ngay coow. boobaa moom mer na bu dul loolu moom mën na dékk lu nekk. safoo ñëpp nawloo ñëpp. jëmmi jooju. baax gi mu baax ak fees gi mu fees. si maamu daa si njiili xalifa mu si maamu wax na ni. si maamu yàgg naa si Daxawoor yàgg naa am oto bu bees jamono jooju laa ko de. si maamu jël ko jox see blaat ba mu jox keneen. yàgg naa bay ba àggal. ak daraja yi ko yàlla mayoon bàyyam jël ko maye ko. bàyyam jël ko gërëm lool teel a xam si blaat nee na jëmmi Daxawoor maam bi mu nelawee dañuy wax si da ko wax ne ko jëmm ji nelaw mu si Daxawoor. fi mu bàyyi ko gis ma ko gën. fa mu jëmee gis ma ko gën. Sëñ Buxaari jiite ko. noonu loolu la commentaire moom fi mu bàyyi ko gis ma koo gën. fi mu jëmee gis ma koo gën. Sëñ Buxaari jiite ko. Sëñ Buxaari nee na ci ji comme ji rafet. moo war a mu tuddee ko sëñ Maamoor sëñ Daxawoor fi Maamoor Pakka la. si Malick Ba si mu baax moom ku xam histoire Sëñ Tuubaa ni mu doyoon waar. Malick Ba tuddee na ko doom ngaam ngir baaxu si Daxawoor. mag ñëpp kenn ku nekk bàyyi xel ngir li ma wax léegi maanaam jëmmi daraja ji ko yàlla may xam-xam beeg. xam-xamu biir beegu biti bi ak njariñ li. loolu yaakaar naa sëñ Moussa. ku nekkee sëtu borom gaawaan mel ni mel. waaw boo ko tuddee ci moom ka dalil rek. mën naa yóbbaale mbooloo njaboot borom gaawaan gépp si Daxawoor mi nga xam moom bis bi. te ñaare ba comme temps baa ngi dem. suñu xaalis ñëw na waaye. kooku day jàmbaar te moom. sëñ Ceerno nee na ma Adama Saïd man dem naa Màkk ba kii laa jóge Màkk. daa am sudaanee yoo xam dañuy def muqiim Màkk Madina Munawwara dañ faa nekk. Abu Xaasim man bëkk dee sama xarit la. ñu fay toog ñoom barab ba di jàng Alxuraan rek ñoom. Abba Saïd mi yoroon barab salaam bi mu ñëwee Sénégal la ma koy tënk. bi mu gisee si Daxawoor arab bi ñu doon wax. laaj ko foo jàng moo ko Sénégal moo ko mënta nekk. arab jii ngay wax moom daa mel ni arab waa Madina Munawwara. jàpp na ne ab ajam moom doo xam. ajam loolu la jàpp. daa ne ko faaw mu wutal audience ci Malick bi. mu recevoir la yow de ku ñu war a xam nga. kon mooy am tawfeexu maam ka yor barab salaam yor barab bi. Adama Saïd moom. bëgg ko njëkk xam-xamam bu def ak wilaayatoom bu bëgg koo invité Madina Munawwara Makkatal Mukarrama As-Saoudiya. ba keroog bi mu nelawee bi ko Alaaji Si bi waxee daa wax ñu nekkoon ci barab ba nañ jàngal sëtu borom gaawaan bi kaamil ci Madina Munawwara. yaakaar naa moom rek moo ko am yaakaar naa. naat ñi ngëm bëriwul. waaw naat xam-xam nga koy jox mu door la mën a bàyyi xel. dëgg la mu am tawfeex boobu mu am tawfeex boobu noonu. te man bëgg dee Aba Xaasim bu ma toogee moom rek nee na ma suba jàng ab kaamil mu ngi Madina Munawwara xam naa ko. nee ñoom yàlla da leen bindee loolu. Aba Saïd mii nag moom ci jamono jooju moo njëkk a def li si ñëw Daxawoor jàng kaamil foofu noonu ngir baaxam ak wilaayatum ak ni mu amee xam-xam. kooku yaakaar naa sëñ bi. ni Ousmane def ñi xam ko. lu jaadu la. dëgg la waaye fi ma doon bëgg a jeexale mooy yàlla ko may dafa tànn ak njabootam. doom ju nekk. maanaam sa yaay waajuram sa maam waliyu la
loolu dama ko remarqué ci moom. Sëñ Abdou Dia mi nga xam ni moo jur yaayu sëñ Muxtaar taawam. ku xam ak Sëñ Abdou Dia ñu ngi seet suñu maam Balla suñu mbokk la suñu xarit la lool suñu maam Balla xalifaam. du yooli moo jur taawam doomam moo jur taawam. suñu xaas gi ngin néew si baax moo ko nekk si xaas ku ne xam na ko moom. waaw moo ngi sonn Fadi xaas mi ngi si maam Tuubaa yaa ngi dégg Sëñ Abdou Latif moo jur waajuru sëñ Abo mi nga xam ne maanaam mooy caat bi moo tax ñu ñëw fi sax boo xoolee. boo jëwee sëñ Elaj Jatara. jël na doomam. sëñ maam Balla Misra moom Maam Mor Jaara borom sax Misra ak maam Balla am na Mamadou Jaara boo ngay dégg. jël na doomam. Soxna Ami Njaay moom xam naa ko yaay waajur ñoom sëñ Ceerno ko daan yónni lu bare soo ñëwee Soxna Soro Touré waajur sëñ Omar ñoom si Saliou Touré xam nga ko. waaw li ñuy peese ci yoon yi. nga xam ñoom li ñuy bàyyi xel soxna maam Bousso mu soxna mbenn nga loo ngaabo soxna moomi sëñ Moulay Bousso soxna Xadi Bousso sëñ Moulay xam ni maanaam si mu ano si ngaawaan dem Makka sëñ Moulay daa gis nga du xafoon ni amee arabia sëñ Moulay ku digg arab la xam nga ko sëñ Moulay Bousso yaa ngi liir ay téeréem xam ni mu dégg arab ni mu jàngee ni mu mel ci wàllu wilaayatu mu jox soxna Xadi Bousso maanaam ñi mu dëkkoo ci ñëpp ci gàttal damaa bañ a jël temps bi kenn ku nekk rek maanaam dangaa woon a dangay ngéejoo jox ko sa njaboot ngir wilaaya gi da ko yàlla may ci daraja moo dafa tànn li sa waa joxo si du xaarit daa tànn si la daana ko daa tànn si du xaba loolu dama ko war yàgge remarqué ci moom ba mbooleem maanaam gars yi baax yépp ko safoon bëgg a jaxasoog moom ak ñi nga xam man naam suñ doomi suñ morsala kadalikaat doomi soxna mbenn loo ngaa comme ni mu ko doon limee léegi nii damay ubbi suñ xaalis bi rek muy jëmm joo xam ni maanaam daa fees daa marqué jamonoom yàlla may ko nag maanaam njabootam kadalikaat bi leen fi bàyyeet islam gi ñu ko téye iraada saadixa gi sëñ Amidou Mbàkke mi suñu roqee ni àndoon ak moom suñu maam Mor suñu Muxtaaru ñoom ko sa lekk bi ñu ñëwee ba sañ giir ba sañ ëbboo ñoom njabootam ba léegi nii islam yor daal di jàng Alxuraan di jàngale mën a nekk imaam mën a nekk lu nekk ci lu baax loolu seen waajur woowu di seen maam ñi mu nekk seen baay ak sët yi loolu moo ko liggéey moo waral mu am ak relation ala jàpp saw mii ba tudd benn doomu Alaaji Njàpp Sow si wax na nga xam ne mooy taaw bi ba jaxasoo ak moom maanaam ba mbooleem wàkki borom gaawane murid bi sifaama jullit ñi bi sifaama ba tey ñëpp bàyyi xel ngir maam jëmm yi ku am ak moom si doxal ku am ak moom am nga jullit xàqan am nga murid saadi waaye am nga citoyen boo xam ne xëy na ku bëgg bëri yow jërëjëf sëñ Maam Balla ahsantu ak mal daanaka moom matal nga loo xamante nii daanaka sëñ Abdou Khafour li nga wax ci moom daanaka moom kenn mënatu cee dolli lenn waaye daa firnde nag li sëñ Tuubaa doon wax laa fadla li arabiyin ala ajamin fa laysa yujibu sawaadul jismi safaatal fataa wa suutal fahmi kon loolu moom sëñ Abdou Khafour da ko firndeel dëgg kon mbokki ni ñu koy wax rek sëñ Xaadim moom sëñ Maam Mor Mbàkke Tuubaa Tul daanaka yegsi na ci jotaay bi xam naa comme waxtu wi mu ngi xaw a dox tuuti dañuy sëñ bi dalal ko rek su ko defee mu nuyoo ñu taataan ci moom ay kàddoo ki ñaan door a wéyal li des nag ci li nga xamante ni moom mooy jataay bi kon xam naa ni fàttali leen bis bi mi nga war a doon mardi le 7 octobre 2025 di amee fële ca Touba Pikine nekk ci jàkkay murit bu ñu ko xamul wetu police u Caaroy bi nga xamante ne ni mooy commissariat bu Caaroy bi ak jàkka ji moom ñëpp miin nañ ko suñ fa taxawee rek incha allah daan mën a xam waaye nag ñu ciy rendrale hommage ay jàmbaar yoo xamante ni ñoo jara fàttaliku lañ ajaratu Astu Gueye Sow nekk ca Pikine ñu ko ci fàttaliku waale di ko ci rendre hommage bu baax a baax ak ki nga xamante ni moom mooy ak magam di Fatou Mbacke Sow moom it ñu ko ci fàttaliku waale di ko ci rendre hommage ak it mboolem njabootu tàkku jum ji ñu ngi leen ci rendre hommage bu baax a baax te di leen ci fàttaliku te di leen ci ñaanal bu baax a baax xanaa di dalal sëñ bi rek sëñ Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa ni moom yaa ñu waroon ubbil jotaay rek Mbacke Balla.
yéen bu baax a baax moo tax seen yéen ñuy baax it mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateau bi di leen jox seen wàccuwaay tey jéggi bu baax ci yéex bi nga xamante ni yéexe nañ ko nga muy tàmbali buñ doon noonu ndax xëy na dëkk ga xat-xatam bi rek waaye dañu bëggoon fekkee bi ñuy tàmbali ndax ñu xam li ñu ci war mën a wax bu baax a baax waaye bu may duggee ci jotaay bi rek bu fekkee dinañ ma ko mën a may ci temps bu xat bi daanaka man xëy na li ma ko waroon a wax jàpp naa ne sëñ Balla matale na lépp daanaka li ma waxaat it commentaire lay doon rek ndax sëñ bi dafa yaatu yaatu na loolu lépp loo mën di wax ci moom li nga am doo bàyyi te li ngay bàyyi mooy ëpp dëgg la ndax li waral loolu mooy defaru sëñ bi moo mel noonu ku baax ki képp ku ñu defar rek ñamu defar ku ñu defar it loo mën di wax ci ñoom li ngay bàyyi mooy ëpp ndax seen liñ def moom moo rëy te ku def lu rëy rek yaakaar naa booy wax ci moom faaw nga jël temps bu yaatu doo ci mën a wax lu bari te doo matal bis bii nga xamante ni yéen koy waajal nag ñu bisu diine ñu bisu yiw bisu njariñ boo xamante ni ñëpp mën nañ ca jariñ loo xamante ni waxuma ñu ko tuddee suñu xaboor nii wala ñu ko dara jaare suñu xaboor waaye bu fekkoon dara jaare jooju wala tuddee jooju amut njabootu suñu xaboor gi kenn du waru leen jëriñ ci kaw ndax wëllëre gi nga xamante ni seqoon nañ ko ñoom ñaar wëllëre gi ci mat loo xamante ni metti nañ ci lu bari loo xamante ni moom macha allah yàlla na ko suñu borom gën a yaatal ci njaboot gi ba mu gën a yaatu waaye suñu ko man li ma ci jotoo gëstu ci lu néew xam naa ni koo xamante ni dafa nekk koo xamante ni suñu borom da ko bind ba pare mu sàmm bind gi doo suñu borom bind mu bind gàtt gi ba mu ñëwee jamono ba ni mu fi jógee ci saaxir lépp lu ñuy mën di wax ci moom ak mbaax lay doon génn dëgg kon kooku yaakaar naa ni li ñu mën di wax ci moom mooy sàmm na bind bi suñu borom bindoon te ci loolu la nekkoon doxati ko tere mu ngi jógee kon ñu ko dara jaaree bis bi ñun ak mbégte lañ ci am ak contentement tey boo xamante ni xam na fi ñu mën a tàmbalee waaye xamuñ bu mën a yem ndax ñu takkee lu rafet rek lii da ko romb kon boo leen njabootu si ñëw dafa bëgg daal jàpp leen ni bég nañ ci mbégte moo xamante ni am compliment waaye dëgg la bu ñu ko temps bi xawee mayit yéen ñu ko tuuti yéen commenté bu ko defee ñu mën a leeral tuuti rek dëgg la jërëjëf Mbacke Balla mu ngi noonu mbokk yi ñuy topp ci télévision bi biir réew mi bitim réew di leen fàttali kooku mooy Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Mamor Mbacke Toubatul xam naa sëñ Ousmane dama bëgg nag ñu ñëwaat ci njabootu alaaji njàpp gi taxawaay bi ñu am ci biir kër alaaji Serigne nga xamante ni nii jaayante gi maanaam taxawaay bi ak cosaanal bis bi laal nga ko tuuti waaye nag ngir ñu ñëwaat ci taarix bi ba ñu xam ni laa tafaalu shay'an bi ghayri iznin maanaam ab murid warta jëf dara ci lu dul ndigal ba nga xam ni ndigal li caabi la bu ubbee rek bal ba tàkk na waaye it bu yéesee it du ubbi maanaam dama bëgg nga ñëwalaan ma tuuti ci njabootu alaaji njàpp gi taxawaay bi nga xam ne dañ ko am ci biir kër alaaji sëriñ gi waaye am ko ci Daaru Salaam rawatina rek ci bis bi nga xam ni moom lañu dëg na waaw sëñ Moussa xam naa ne foofu moom duñ ci mën a sori ndax bis bi comme ni ma la ko waxee rek waaye alaaji sëriñ da ko defal loo xam ne dafa kawe njort ndax li ma la wax ci ginnaaw rek ne la li gën a jafe ci àdduna mooy ñaan yàlla bis bi nga bëgg a faatu nga faatu ci loolu bokk ci programme boo xam ne nit mën na koo nangu 100% fekkente nag wax na ñaan na ko ba sunu borom may ko ko bu dénkaanee li mu dénkaane ci ak njabootam di leen fonk li nu bis ba au moins beneen bis bu bii te ku ko ci wute day wala ku ci deful la nga waxte barke alaaj sëñ dama fekk si wala ku ci jéem dara
kon nit dana xam ne ku ñaan yàlla ba am bis bëgg a dem ca. te lu mu dogu ci alaaj sëriñ fekk ko ci. kon bis bi bu ko bàyyee ne nañ ko wéyal. ba ci sëtaatam. waxut ay doomam de. samay sët ba sama taat ba sama gën fu mu yem. ni ngeen di wéyal bis bi. kon loolu day lu yéeme. léegi nag waxuma la ñun sax ñun ñi nga xam ne. ñooy ay doomam. baal ma rek Seydou Soane suñu bal la wasiya lan maam ban dayo la am. wasiya daa bokk li nga xam ni nit ki yant da ko bàyyi lu xel lool. nit ki daa war a wéyal ndénkaane waajuram. te loolu daa bokk ci kóllëre. waajur bàyyi la fi am lu mu la def loo. nga def ko. daa bokk ci birul waalidayni. birul waalidayni da cee bokk. dëgg la birul waalidayni daa bokk li yent bi santaane yàlla santaane. dëgg la sëñ Soane wéral dama. waaw kon xam naa ne foofu rek. waxuma la njaboot ci ay doomu bokk. ci kilifteef gi Samba ak Aji Faatu ak Alaaji bu ñëw. waaye ñu sët yi. ak sëtaat yi. niñ ko teelee bàyyi xel. nga xam ne Alaaji Sëriñ gisatu ko dara comme ni ñu wax. ndax bu fekkoonte ne ñun wóor nañu ne ñun. dinañ fi jógee yàlla na yéex. waaye xam naa ne buñ fi jógee day gën a neex gën a kawe njor. dëgg la ndax moom bi mu fi jógee na mu bëggee woon ci rajo la ñu yemoon. mi ne woon waxuma la rajo waaye bu ma sa yoon ku ñuy waxtaan ci ku ñuy waxtaan rek télévision bu ne Alaaji Sëriñ lañ ci war a waxtaane. ba tax na ak njabootam di ñu poussé nañu nañ dem ci télévision yu ne pour mun ko waxtaane. kon xam nañu ne. ñun kanam la jëm wala deltu ginnaaw sëñ Tuubaa moo amul tànki gi. dëgg la dëgg la. bis bi luñ ci wàcc ci kaamil. ak luñ ci def. loolu lépp. wóor nañu ne déwén lay gën a neex ni mbirum Sëriñ Tuubaa te yàlla kese la. dëgg la. ak kun ko mënta tudde ak kun ko mën a séqal yàlla kese la leneen lu yàlla séq. ndax bu ñu xëyee ci suba gi. fi mu toll bu weer wi teroo sëñ Maam Moor sëñ Asmoor mi nga xam ne moom ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaar. moom mi nga xam ne moom lañ joxale suñu diggante ak Alaaji Serigne Dia mi nga xam ne moom lañu mooy coordinateur. Serigne Ahas day waxal sëñ maam Umar Xatmul Xuraan ñu commencé kaamil ci daara yëpp. ñu jël suñu tànk di dox ci ñi nga xam ne ay kóllëre ak ay daara di leen woo ñu tàmbali kaamil yi. ci buñ amee ndigalu comme ni ko sëriñ Abdou Khadre ñu ko joxe ndigal na ngeen dikk leen dem ci sëriñ Abo. wax ak moom ba sëñ Abo jox leen ndigal ba pare ñu soog a tàmbali ñoo sëñ Abo dem ci moom mu jox ñu ndigal yi ba nopp ñu soog a tàmbali kaamil yi. kaamil yooyu lim ba day kawe njort waaye yàlla gisa la. dëgg la. bu ñu ko defee ba noppi ba ci suba gi ci bëccëg bi des na fa jàngat ay kaamil yoo xam ne dana kawe njort. Sëriñ Mamor Mbacke Sëriñ Mamor Dia. mu Baye Umar Dia ñu ngi ziyaar bu baax bàjjen asu di ko ci jaare waaye si Baye Umar moo daan taxawee kaamil yi bi mu fi jógee nag ak njabootam di xalifaam sëñ Mamor di ko cité Fadia di ko taxaw ak ay rakkam. bu mënti ñëw bu am gàllankoor rek dana yebal sëñ Moustapha Dia mi nga xam ne soxna Ami Touré sama waajur Baye Alaaji Njàpp so moom la ko Alaaji Sëriñ Baye la woon. ñu ànd fa ak njaboot gépp ak njaboot Alaaji Ibrahima gépp ñëpp. ak soxna moom ant ñu ngi leen di ziar ak Baye Sëriñ suñu xarit. bis boobu nag jàpp naa ne njabootu Alaaji Ibrahima Dia kenn du ci des ku mënti ñëw ku ñëwul rek amul yéene ñëw. waaye xam naa ne njabootu Alaaji Ibrahima la ñu fay tase ci bis boobu amul benn bis bu ñu koy taje ci bis boobu amul. xam naa ne njabootu Serigne Modou Mamoun gi fu ñuy tase foofu ci Pikine. njaboot gépp daje foofu amul benn bis bu ñu koy taxaw. te loolu nag li ñu ko may mooy Serigne Amidou Mbacke. dafa wëllëree woon ak sunu waajur Baye Alaaji. ton dinañ xaw a diis tuuti rek ci diggante Baye Alaaji ak Serigne Abdou Khafour. ndax dara du hasard. Serigne Abdou Khafour ñun Baye Alaaji doomam ju mag ji muy faatu. Amérique ñu ngi koy ziar bu baax moom Serigne Abdou Khafour moo ko tudd si 58. 50 léegi juróom-benn fukki ak juróom-ñaar. dëgg la ku la tudd sab taaw macha allah mu jig la. kon kawe na jor. dëgg la kon loolu du benn fan. juróom-ñaar fukki at yu manqué du benn fan. dëgg la te Serigne Abdou Khafour ànd nag Baye Alaaji ci jamono yooyu nga tudd ko ab taaw. Serigne Abdou Khafour
doyloo woon bàyyi alaaji doyloo boo xam ne kawe na njort. sëñ Thierno Mbacke rek keroog bi muy seede def ne lu ëpp ñeent fukki at ak juróom yoo xam ne ànd na koog sëñ xam na ko bàyyi alaaji. lu ëpp fanweeri at ànd na koog sëñ Abdou Khafour. jaar kër ga seet ko. bàyyi alaaji ci gàttal rek am na bis boo xam ne dafa am doo soxnaam su am nga. ne kii bu dee jigéen bu dee góor sëñ Abdou Khafour la koy tudd. foofu suñu borom dogal muy jigéen. keroog ci bisum tudd moom sëñ Abdou Khafour ga ñëw na fa. bi mu ñëwee sama néeg waajuru jigéen dañ ko dalal. ku ñuy wax ndeysaan Baye Jéeri Jum dëkk xombal. ñu ngi koy daan yàlla ko yàlla doon ay leen tiim di ko upp ñu ngi koy toog di ko xool. te mi ngi mel ni tey jii. bi suñu borom dogalee muy jigéen sëñ Abdou Khafour keroog fa la yendu. waaye bi Baye Alaaji ne ba mu amaatee góor moom laa koy tuddee mu amaat góor ba mu def ay fan ñu ne ko kii kat ci cër ne ko ci ne la ci gént ne ko kii kat sëriñ am nga ko war a tuddee sëñ Abdou Khafour ak sëñ am ñoo bokk lépp. waaw benn lañ. ñu ne waa lii lu mu mën a nekkee. waaye moom suñu borom da ko defaloon moom lu muy bëgg dugg rek da koy li saako ci Alaaji sëriñ. bindi tur sëñ Abdou Khafour bindi sëriñ turi sëñ am. dugal ci biir ne xale yi neen génne ñu génne ko xool ko ñu bind ci sëriñ am moom ñetti yoon mi ne kon sëriñ am moom ci kon loolu moo dox si diggante sëñ Abdou Khafour ak sëñ am waaye loolu lépp sëñ Modou Rokhaya Baye Alaaji amoon na ko waaye loolu lépp li ko war a lépp rek mooy Alaaji sëriñ moo bëggee woon Baye Alaaji lu kawe njortam ba tax na sëñ Modou Mamoun fa mu tegoon Alaaji sëriñ Alaaji sëriñ fa mu tegoon Baye Alaaji foofu la njabootu sëriñ Modou Mamoun Guèye tépp teg Baye Alaaji sëñ Modou Rokhaya ñun ñëpp kenn ku ci kon loolu tawfeex Alaaji sëriñ la Alaaji sëriñ moo defar Baye Alaaji ba tax ñooñu bëggal ko seen bopp dëgg la ndax jikko yi Alaaji sëriñ yor moom la def ci Baye Alaaji moo tax ñooñu mën a tax ko moom kon ñun li des suñu dundi gi ñun njabootu Baye Alaaji amul lenn lu gën a kaw njort ci bis bii tey mi bisu Alaaji sëriñ bi ak bisu suñu waajur gi ñu bàyyee amul leneen dëgg la te bis booba dara def ko lu dul bisu xam-xam bu njàngee alxuraan yi ba noppi ci jiital suñu maam Moor ak imam moo liggéey jàkk yi murit bu noppee ba pare ba def xéewal yi ba noppi ba jànqat ba noppi tisbaar bu njëkk tisbaar ci la ñuy wàcc ci suuf sëriñ Maam Moor Mbàkke xam sa diine waaw moo yor waxtaan wi sama sëriñ ñu koy ziar bu baax a baax ñu ngi koy ziar baax ren bi ma demee ci moom di ko wax ne ko sëñ Maam Moor bis bi woowaguma la daf ne ma jëloon nga may woo ndax bis bi dama ko boole ci sama programme ndax xam naa ne yàlla kesel oh kon ñu ngi koy ziar baax di ko ñaanal suñu borom bu defal ndax wax ndax bis bu yàlla dëkkee ñëw te yenn fa am na at mu xam dafa ñëw ba pare ñëw fanaan ba xam kër gi xam ne fii moom dara lu lislaam nekku fi mu xam mu jàppee ni loolu kon amul lenn lu loolu timis nag lay jeex dëgg la ndax Serigne Cheikh Dia mi nga xam ne moo njëkk a wuutu sëñ Alaaji Serigne Dia timis la ko daan yemale ndax moom mos a boole dara ak lenn Baye Alaaji ne kenn du rey sab sang di ko romb kon yemal leen ñu ko fii te lu coow li bari lim nañu yemal leen ñu ko fii sëñu ñu koo yemale ci lu ndigalu Serigne Abdou Khadir waaye duñ ko romb ndax Serigne Abdou Khadir la ko jox kon ci timis gi rek fa lañ ko yemale dëgg la muy bis boo xam ne daal ñun mooy suñu bis waaw te dina ñaan ci barke Alaaji sëriñ suñu borom defal ñu ci lu koy suñu jor di ñaan yàlla indi ñëpp jàmm salaam ci barke Alaaji sëriñ delluwaat ñëpp jàmm salaam xam naa ne buñ doon wax fii ba suba du tax mu jeex waaye xam naa daal Samba moom xolam sedd na boo xam ne xalifa Alaaji njàpp ak ñi mu ko bokkal di ay rakkam ak doomam ak sëtam di ñaan njaboot gépp yàlla def leen jàmm di ñaanal nag wax dëgg yàlla suñu bàjjen yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ak Baye Alaaji waajuru góor muy maam Jibril te ñu taxaw ci taxawaay boo xam ne ka war njortu ngir bëgg gi nga xam ne seen waajur maam Jibril moo ñu may lii lépp nag mu ànd ak Alaaji sëriñ nga am ndam lii ñu am kon ñu ngi leen di ziar bi ñëpp dëgg la jërëjëf Baye Serigne Dia Sène xam naa rési ñi ngi may xamal ni ma ñaari minute rek ñoo ma desee tey dama bëgg loo ciy sof rek woote waale su ko defee laata ñuy def dernier tour bi ci wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim
ñu ñëwaat ci Alaaji Cheikh Sëriñ Dia rek. waaw xam naa def ci ay junj. waaw bu tënkee rek ndax ñaari minute rek ñoo ñu dese. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. murit jógal na te way jot na jot nga ndigal. sab sang moo xeex bon adduna ak mbakkan ci ndigal. murit jógal na te way jot na jot nga ndigal. sab sang moo xeex bon adduna ak mbakkan ci ndigal. ko am sa xel mbaa nga am sa nopp nag ma dëngal. ma kañ borom diine ak lislaam bu fonk ndigal. alxaaji sëriñ Dia moo raw góor ña nañ ko njukkal. jàmbaar su ceeb liggéey kuy togg nanga ko tibbal. nee ñu bu bàyyi ba demee fekkoon na at ya guddul. waane lu bàyyam jëfoon ci yoon yi moo ko dundal. mbooleem lu bàyyam joxoon Cheikh Anta ci million jox na ko Cheikh Modou Mamoun teg ci junni yoon. mbooleem lu bàyyam amoon ci ko lëree jamu am def leen a boole te bokkam yëpp a xam njëriñam. alxaaji sëriñ Dia yow yaa jub ba noppi jubal. amaana kuy jub di jubbanti te yaa ko jubal. ndeysaan jërëjëf mënul woon ñàkk Baye Serigne Dia Sène yal na sama borom dolli guddal saw fan te it marché bi moom tooy na sa xol lool lool jagleel ko Baye Serigne xam naa sëñ Balla dernier tour de table la ñuy def ndax rési xamal nañu waxtu wi mat na waaye sëñ Afia dama bëgg tey message bi lan lay doon su ko defee ñu jottali ko ñi nga xam ni xam nañ Baye Serigne ci zahir ak ñi nga xam ni dégg nañ ci moom ak ñi ko xamul te war a jariñu ci moom su ko defee ñu mën a ñëw ci bés boobu ñu tëjee ko. jërëjëf Serigne Moussa message bi de moom du gudd. waaye mooy liñ fi wax ci jikko yu baax wax ko fi ci ay qualité. képp ku ñuy tudd di tudd Alaaji Serigne rek. nga jéem a mel noonu. dëgg la ndax waxtaan gi loolu rek lay jëriñ. dëgg la jëriñ dugg jum nopp rek ñu woo la ne la waxtaanu neex na. waaye li muy jëriñ mooy ki koy dégg. bàyyi ko xel. xam ne kenn mënta mel ni nit. loolu moom ak yaafus la. dëgg la waaye dañuy wax ne booy roy ku baax boo melut ni moom it di nga gën say morom. wallaahi ku ne xam ne yonte bi kenn mënta mel ni moom. waaye moom la ñu yàlla royloo. kon bu ñuy waxtaanee mbaaxu Alaaji Serigne. message bi mooy nit ñi dégg ko waaye bu ñu ko déggee ñu bàyyi xel ci lañ dégg. jéem ko caaro yi. dëgg la ngir buñ melut ni Alaaji Serigne it. gën seen ak maas. wallaahi dëgg la te nit moom ku topp ci ab tànkam. dina gis ci moom dara. te ñoom seeni tànk. mooy ak mbaax. mooy jikko ju rafet. mooy ak taalibe mooy Pastef. dëgg la kon message boobu rek lañ ciy dolli. sëñ Balla xam naa yow message bi lan lay doon nga ramassé waaleel ma rek su ko defee comme ñu ngi ci simili yu mujj yi. laata ñu tëj ak it taalibe bi nga xam ne daa war a mel ni alaaji. njàpp ci bëgg Alaaji Serigne. ci jaayante ga. ba sa borom cërale ko la nga xam ne moom la ko Alaaji Serigne defal. ci barke borom gaawaan. waaw xam nga loolu mooy li am solo. borom gaawaan yàlla da ko may Sëriñ Tuubaa loo xam ni gaa yu baax yi ma ko seede. muy ak mat. du foye diine du foye ak taalibe. ba góor yàlla yépp sëñ Mansoor Jaw Paxa sëñ Mansoor Jaw boobu mbokkum sëñ mu Jaw Paxa Mansoor Bay Mansoor Jaw nee na sëñ gaawaan mooy raisi awliyaa illaahi waayam yooyu daa xat waaye kon mu indi ko nee na borom gaawaan mooy kilifa yi wàllu yu yàlla yi borom gaawaan de mag ñi nee nañ ku sëñ bi sëñ bi jógee moom ku sëñ bi soxla woon boo gisee borom gaawaan rek mel na ni moom sab liggéey wenn bi nag yàlla ko may te loolu taalib moo ko may ak taalibe bi ndeysaan kon li am solo seen njàpp nekkoon bëgg sëriñam ndax ba yàlla moom danga koy dàkk ci doomu aadama yi Sëriñ Tuubaa daa ñëw indi loo xam ne ku jàpp ci moom sëñ bi ku mu gërëm nga am yàlla ku mu ni jaajëf yàlla ne la jaajëf Rasulullaah ne la jaajëf mag ñi moo tax ñu jàpp ñu mel ni lay sëriñ ja ni suñu jàpp soo jàppoon ko moom dégg nga Ousmane nee na mënut a bind te bi muy listixaar bi doom jooju gane àdduna lay sëriñ ne ko jox ko si ñaam te xam nañ si dafa foor teewoon si ñaam teew si dafa foor kër bi nekk benn si ñaam la koy jox parce que dafa foor war naa dem màkk rek àlalam ju lew bàyyi noo jox ko sa mag mu jox ko mu dem kon mu doom ñëwee mun naa si amoon si dafa foor faa war a jëmi si ñaamay génn looloo firndewu waat moo firndewu waxtu mu ak taalibe bi kon loolu nañ ko roy ci mag ñi nga xam ne mooy tax ñoom cër ci yàlla du yëg xam nga li ko neexal mooy da ngay am cër te xamuñ am nga cër
loom jox sëñ bi yow nekk ab benn waay rek. yarawna anfusahum ñu doon war a abadan. wa annahum lam yaliqu bil karamaat. loolu moo nekk ci murid. tabarkalla. Sëñ Tuubaa daa fexe ba gars yi du gis seen bopp. waaw duñ naw duñ fooy. lu ñu am jox sëñ bi. jaamu yàlla yi addee sëñ bi. duñ def ci lu baax addee sëñ bi bàyyi seen bopp. doo naw doo gis sa bopp doo suma doo ndéggital. moo tax maam loolu mooy tax nit ñi yàlla dafa naqare am. waaw waaye neex a am. naqar naa am ci booy bàyyi xel li ngay jëf. waaye neex naa am maanaam ci booy def loo def ci lu baax fàtte ko. Sëñ Tuubaa day jàngale loolu. moo tax mag ñi yarawna anfusahum duuna war a abadan. waaw annahum lam yaliqu bi karaamaati. kon loolu dañuy gën a soññ suñu bopp. di ko dénkaane ñëpp. bi may jeexal si doxabar bi ñuy wax ci taale bi ni mu amee xam-xam ba naari gànnaar ñëpp di ko yéem. am ku ñëw ne ko damaa bëggoon nga fexe maanaam boole ma defal ma bañ a julli bañ a woor. mu ne gaa ñu ni ko ak si ngaawaan dañuy julli dañuy woor waaye suñu Tuubaa daa yaatu. man ngaa dem fa nga xam ne moom ñoom loolu mooy seen mbir. te ni mu jàngee boobu mën naa nekk rek daal di weddi dajji. waaw waaye taale bi nga koo téye. dëgg la. xam nga yàlla Sëñ Tuubaa daa yaatu. waaw ñun ñoom lii mooy sunu waar suñu cër. fi mu ne daa yaatu. dëgg la te ngaa dem feneen foo xam maanaam nga amee ko fa ko wax ji dim teggi ne amee solo. loolu mooy jëmmi ak taalibe. mooy am lu rëy te yëgoo ne am nga ko. kon yàlla fayoon ñu mag ñi. amiin amiin gën ñu taas ci barke yi. amiin gaa yi baax yi baax a baax. amiin te jëmm la joo xam si bilaat neew na si maamu nee na ko. am na dara jay yor yoonu murit mooy xilaafa. kooku du ko ne de. déedéet. man sax maam da ko bëggoon. sëñ Abdou. li nga xamoon sax maam da ko bëggoon lool. moo si boobu maa ngi koy seet baax si nga xaar maa ngi seet si nga boobu mi nga xam moom boole jotaay bi. ndax mag ñi suñ góor a baaxum fii laay jeexale suñ góor a baaxum suñ dem ba jangay nekkoon sëriñam. noonu la fekk si woon daaru baaxum mu ngi ko daaru jàng. suñ góor a fi ndool doomam ji toog xalifa jamono ji mu ngi tudd si xafa la ko tuddee. doom ji toog xalifa jamono ji. suñ góor ni mu gannaawoon ci wàllu ñaan ni nekkoon xaru si ngaawaan nekk taay bi si ngaawaan Baye Abdou Baaxum mii xalifaam jamono ji mu ngi tuddee suñ góor mu ngi ko tuddee seen baaxum macha allah kooku doomu dara la joo xam ni ak ñu amee woon taale boole ci bàyyi war mal ay magam jàppale ay rakkam xam nga am daraja jooju suñ jiil xalifa ne am daraja jooju pare wàcc jox say mag cër jàppale say rakk ñu ndaw yombul am baatin am xam-xam am njariñ te ñëpp gërëm la. sëñ Balla xam naa ñu ngi may xamal waxtu yu mat na. di sant bu baax a baax Serigne Abo Mbacke xalif Serigne Modou Mamoun. di ko ñaanal bu baax a baax sama borom gën a yàggal taxawaay bi. xam naa mbokk yi rek sëñ Xaadim. da ñuy defal ñaan rek ak kàddu yu soññee rek su ko defee ñu dëgg ndax waxtu yi ñu cëral woon fi ñu toll nii daanaka mat na fàttali leen mbokk yi bis bi le 7 octobre lay doon. di amee ca jàkkay murid ja ca Pikine ñu darajaale ko nag ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Khafour Mbacke ibnu Serigne Modou Mamoun Mbacke Daaru Salaam waaye nag di ci rendre hommage jàmbaari Serigne ñi nga xamante ne ni ay jàmbaari Serigne Touba lañ soxna Adja Astou Guèye Sow ca Pikine waaye nag maa ngi ci nuyuwaale bu baax a baax Serigne Boubacar Sow waaw Boubacar Sow moom mi ngi wane ni mi ngi topp jataay bi mi ngi dëkk foofu ci Pikine soriwul fi nga xam ne moom mooy jàkkay murit waaye daa bëgg borom gaawaan moom waa gaawaan waa Daaru Salaam la waaw moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax xam naa suñu Xaadim kàddu yi rek su ko defee nga tëjal ñu jataay bi defaal ñu soññee ñaan ñu yëkkati jataay bi xam naa suñu Yankoba dama koy joxal micro bi rek su ko defee ñu mën a tëj li nga xam ne mooy jataay bi nga xamante ni moom mooy Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Mamour Mbacke Touba Toul mi nga xamante ni tey moom mooy suñu sang si jataay bi waaye it bokk ci njabootu Serigne Abdou Khafour nga xamante ni daanaka moom la ñu parrainé li nga xam ne moom mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal Serigne Khadim bismillah. jërëjëf doon lay sant bu baax a baax. teew bi ñu teew bi ñëpp ndax maa ngi def ak njëriñ. te di gën a feddali suñu cant rek ci njabootu Alaaji Ndam Sow bi. di gën a dégg bu baax a baax ci cër bi. ndax rëy na lool ak kawe na lool. fu ñuy tëjee rek xanaa di suñu soññee du weesu. ci ñu fàttali ni kilifa gi nga xamante ni moom lañ tuddee bis bi. suñu doxaloo nekk na royukaay bu mag bu rëy boo xamante ni mënees na ko roy ci lu bari. ci jikko ju rafet. ni ko sëñ Balla waxee léegi. jikko joo xamante ni képp ku jaxasoo moom rek. da ngay yàkkamti ñëwaat ci moom ngir tànd bu rafet. te loolu moom jikko moo koy wane. ak nangu bu mat sëkk goo xamante ni wane na ko.
nga xamante ni ñooy ay kilifaam ak yërmande gi nga xamante ni amoon na ko ci ñi nga xamante ni moo leen féete mag loolu it misaal moomu jàll na mu nekk kon ko am pëstéef koo xamante ni it waxtaan wi wane na ko muy leetar yi nga xamante ni si Modou Mamoun daan na koy yebal ndaw mu ñëwee mu jëfe li ci leetar bi rek te du laaj bu la dara muy ak nangu ak pëstéef koo xamante ni leer na lool ci ay misaal li nga xamante ni moom la ñuy jeexale rek mooy seede yi nga xamante ni it ñu baax ñi seedal nañ ko ko muy Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdou Qadir yeneen kilifa yu baax yi nga xamante ni seedal nañ ko ko te seede yooyu jékki-jékki ñu rek seede ko ko dañoo jëflante ak moom ba xam jikkoom moo tax ñu seede loolu suñu àll jàmm bokkoon ci kilifa yu mag yi moom it am na seede ju am solo joo xamante ne seede woon na ko ci moom lay tëjee mooy neewoon na si ñëpp xafoor moom li muy seede ci moom dëgg-dëgg mooy fonk gi mu fonk kilifaam ñett yi mooy fonk kilifaam ak mën a jaamu yàlla ak jàpp ak njàmburam ci dere nit ñi kon loolu moom jàpp naa ni lu am solo loo xamante ni seede ju am solo la boo xamante ni mënees na cee roy bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem ñaan suñu borom it àggale ñu ci bis bi ñu àggale ci jàmm te lépp luñ ci jaamu yàlla suñu borom nangu ko di fàttali ni incha allah tubaatul 23 jeudi 23 octobre bii ñu ngi waajal ñaanu si ñëpp dafa ba nga xamante ni ay jàng kaamil lay doon rek te dafay di ko yëgal ñëpp rek képp ku mën a ñaan rek incha allah jërëjëf kon xam naa Mbacke ñaan tey fàttali ñëpp rek bis ba sëñ Mamour Mbacke xam sa diina moo ko war a waxtaanee di ci woo ñëpp muy le 7 mardi le 7 octobre 2025 di amee ci jàkkee murid ca Pikine kon Mbacke Balla nga ñaanal ñu rek ñu yëkkati jotaay ربي بما يسرون حسن فجاء بجاه عبد الإيمان بالله قد لجأ ربي بما يسرون حسن فجاء بجاه عبد الإيمان بالله ربي بما يسرون حسن فجاء بجاه عبد الإيمان بالله